waaye bokk yi ku yebu wéeruwaat ci yàlla rek te doyloo ko te yaakaar ko te di ko ñaan taxaw goo xam ne ci moom lay bàyyi ko ndax bokk yi koo xam ne fu mu jëm dañu koy wattu kooku mënta wattu kenn ndax tëlu ko koo xam ne fu mu jëm ñu ngi ko wër di ko wattu yaakaar ne tey jii mën naa am lu jóge feneen ñëw ci moom kooku bokk yi tëlu ko te bala nga naan wàcc leen ko da ngay naan wàcc leen ma ba noppi da ngay naan wàcc leen ma bañ wàcc leen nga soog naan wàcc leen kële kon ku yebu fab lépp teg ko ci loxoy suñu borom rek te fu way mën a nekk yàlla ne ko yàlla fekk ak kaaraangeem ndax moom rek moo mën a aar bokk yi ñi ñuy garde di leen wattu bis bu set subhanahu wa taala yabal ndawam mu yoxoosu leen ñaata nit lañ génnee ca seen taax ya te fekk kuy doxox sa tànk bala nga fa dugg lu leer ngay wax soog leen romb jàll waaye la yàlla waxoon du dañ aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada su dig ba agsee ay garde yu jege ak yu sori ñoo ci yam dañuy ñëw xool ko rek ku nekk yëngal ay mbagg ñu xoolante fekk boroom moo ko jël loolu nañ koy bàyyi xel kon koo xam ne fu ñu toll ñu ngi koy sàmm di ragal lu koy laal kooku talul kenn moom boppam lay taal